أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangu ñu suñuy jàmm yàlla di jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee incha allah ñu fas yéene ñëw suñu dars mooy suñu leçon du jour ba fii nag lu mu la bëgg a jàngal mooy boo bëggee laaj nit ki fan la bàyyeekoo ak fu mu bàyyeekoo nan nga koy laaj ak ban bërëb la nekk question yooyu la bëgg a incha allah jàngal nan nga koy laajee. boo xoolee fii dane albaytu mooy kër gis nga mu dugal si min mu ne minal bayti nag mooy minal bayti mu ngi bàyyeekoo si kër gi. boo ne albaytu mooy kër gi mais boo ne minal bayti rek mooy mu ngi bàyyeekoo mu ngi jugee kër ga minal bayti mu ngi jugee kër ga minal madrasati mu ngi jugee école ba minal amali mu ngi jugee ko bërëbu liggéeykat ba minal jamia mu ngi jugee ko université gis nga min daal mooy fu nga bàyyeekoo gis nga minal madrasati ilal daari. léegi nag almasjid boo xoolee fii dane almasjid mooy jàkk mu ne ilal masjid ilaa nag mooy foo jëm gis nga min mooy foo bàyyeekoo ilaa mooy fu nga jubal di jëm gis nga ilal masjid mu ngi jëm jàkka ja ila Dakar mu ngi jëm Dakar ila Turkiya mu ngi jëm Turki ila France mu ngi jëm France gis nga min nag mooy fu nga bàyyeekoo nga ne mina Sénégal maa ngi bàyyeekoo Sénégal min Touba maa ngi bàyyeekoo Touba min Mauritanie maa ngi bàyyeekoo Mauritanie min France maa ngi bàyyeekoo France gis nga ilal masjid maa ngi bay jëm jàkka ja ila Touba maa ngi jëm Touba ila Tiwaawan ila axirihi kon min fu nga bàyyeekoo min ngay wax boobu waaw min mooy fu nga bàyyeekoo ilaa mooy fu nga jëm voilà moo tax moom fii mu ne minal bayti mu ngi bàyyeekoo kër ga masjid mu ne ilal masjid mu ngi jëm jàkka ja. léegi mu ñëw mu ne la almudarrisu mooy jàngalekat bi moom mooy poser question bi Muhammad. léegi jàngalekat bi lan la jëkk laaj mu ne min ayna anta nee na Muhammad min ayna anta gis nga bàyyi si xel gis nga nee na min lu mu tekki mooy min ayna anta min foo bàyyeekoo min ayna anta foo bàyyeekoo gis nga min ayna anta foo jóge loolu mooy foo jóge min ayna anta foo jóge min ayna anta foo jóge foo bàyyeekoo min ayna anta gis nga min ayna anta foo bàyyeekoo. Muhammad ne ko ana minal yabaani mu ne ko man maa ngi bàyyeekoo yabaan mooy Japon maa ngi bàyyeekoo réewu Japon. min ayna anta ana minal yabaan min ayna anta foo bàyyeekoo ana minal yabaan maa ngi bàyyeekoo réewu Japon gis nga kon booy laaj nit ki fu mu bàyyeekoo min ngay wax da nga ko min ayna anta bu nekkee kenn ku góor nga ne ko min ayna anta bu nekkee kenn ku jigéen nga ne ko min ayna anti ngay wax min ayna anti voilà bu nekkee ñaar nga ne min ayna antuma bu nekkee mbooloo góor nga ne min ayna antum bu nekkee mbooloo jigéen nga ne min ayna antunna voilà léegi nag booy tontu nga naan ana minal yabaan man maa ngi bàyyi ko yabaan ana min Sénégal ana min Faransa ana min Italia ana min Turkiya gis nga ana mooy man minal yabaan maa ngi bàyyi ko réewu Japon ana man minal Sénégal maa ngi bàyyi ko réewu Sénégal ana man minal Mauritania maa ngi bàyyi ko réewu Mauritanie gis nga ila axirihi kon min ayna anta foo jóge nga ne ana minal yabaan ana minal Sénégal ila axirihi. mu posé waat question bu ne wa min ayna Ammar mooy Ammar fan la bàyyeekoo moom Ammar fan la jóge wa min ayna Ammar mooy ku ñuy tuddee Ammar fan la jóge gis nga wa min ayna gis nga min ayna Ammar fan la bàyyeekoo gis nga min ayna Muhammad bu la neexee nga ne min ayna Muhammad fu mu bàyyeekoo min ayna Musa fu mu bàyyeekoo min ayna Zeynab fu mu bàyyeekoo min ayna Khadija fu mu bàyyeekoo min ayna Ibrahim fu mu bàyyeekoo min ayna Muhammad gis nga léegi nag booy tontu foofu huwa ngay wax huwa bu fekkente ne kenn ku góor la huwa ngay wax mooy il xam nga boo ne min ayna Ammar moom fan la bàyyeekoo moom fu mu la fan la bàyyeekoo nga ne huwa mooy moom il huwa moom mina Siin mu ngi bàyyeekoo réewu Chine huwa mina Chine huwa min Faransa huwa min Italia huwa min Turkiya huwa min Sénégal huwa min Mauritanie huwa min Gambia ila axirihi huwa bu nekkee kenn ku góor nga ne huwa
bu nekkee kenn ku jigéen nga ne hiya bu nekkoon kenn ku jigéen hiya ngay wax bu la waxoon min ayna Ammar place Ammar bu fa defoon turu jigéen mu ne min ayna Xadijatu kon da nga naan hiya ngay wax hiya min al faransa hiya min al siin ngay wax bu fekkente ne Ammar na ku góor la masculin la moo tax mu ne huwa mooy il mais bu nekkoon ku jigéen mu ne Xadijatu min ayna Xadijatu foofu el ngay wax el mooy hiya kon nga wax hiya min al siin mooy el voilà ñu bàyyi si xel bu nekkoon mbooloo góor tamit hum ngay wax hum gis nga boo waxoon min ayna al awlaad mooy xale yi fan la bàyyeekoo min ayna Hamid wa Moussa wa Ismail ñoom fu ñu bàyyeekoo ñetti ñooñu nga ne kon hum ngay wax hum min al Yabaan hum min al Faransa hum min al Belgique ila axirihi voilà bu nekkoon mbooloo jigéen tamit hunna ngay wax hunna min al Yabaan hunna min al Gambia hunna min al Sénégal voilà kon fii moo tax mu ne wa min ayna Ammar mooy Ammar fan la bàyyeekoo wa min ayna Ammar mu ne ko huwa min as-Siin mooy Ammar mu ngi bàyyeekoo réewu Siin jàngalekat bi mooy almudarris ne ko wa min ayna Hamid mooy Hamid tamit fan la bàyyeekoo fan la jóge wa min ayna Hamid fu mu bàyyeekoo Hamid fu mu jóge gis nga huwa la wax Muhammad ne ko huwa min al Hind mooy mu ngi bàyyi ko réewu Inde huwa min al Hind mu ngi bàyyi ko réewu Inde gis nga huwa min al Hind wa min ayna Hamid moom fan la bàyyi ko Hamid fan la jógee nga ne huwa min al Hind moom mu ngi bàyyi ko réewu Inde huwa min al Yabaan huwa min al Hind huwa min Italia huwa min Faransa huwa min al Sénégal ila axirihi almudarris ne ko ayna Abbas booy laaj ci nit ki bërëb nag ayna ngay wax ayna Abbas mooy fan la nekk booy laaj ci nit ki ban place la nekk ban bërëb la nekk ayna ngay wax ayna Abbas ayna Moussa ayna Muhammad ayna Khadija ayna Zeynab gis nga ayna foofu ayna ngay wax anamu ayna Abbas où est Abbas gis nga ayna Abbas où est Abbas ayna Moussa où est Moussa gis nga ayna Muhammad ne ko xaraja mooy génn na gis nga il est sorti xaraja génn na il est sorti xaraja gis nga xaraja mooy génn na léegi mu ne ko ayna zahaba mooy fan la dem ayna zahaba fan la dem fan la dem gis nga ayna zahaba ban bërëb la dem fan la dem Muhammad ne ko zahaba ilal mudiri zahaba mooy dem na moom Abbas dem na ilal mudiri mooy sa directeur ba zahaba ilal mudiri dem na sa directeur ba ayna zahaba ilal mudiri ayna zahaba ilal madrasati ayna zahaba ilal jamiati ayna zahaba ilal suuq ayna zahaba ilal sharikati ayna zahaba ilal faransa ayna zahaba ila almaniya ayna zahaba ila faransa aw ila Sénégal ila axiri mën nga say créer ay jumla yu bare nga posé si ay questions yu bari di tontu sa bopp am na solo mudarris ne ko wa ayna zahaba aliyun mooy aliyu nag fan la dem moom wa ayna zahaba aliyun mooy ku ñu tuddee aliyun moom fan la dem moom wa ayna zahaba aliyun aliyu nag fan la dem gis nga wa ayna zahaba aliyun fan la dem foofu tamit zahaba ilal mirhaadi zahaba mooy dem na ilal mirhaad mooy sa toilette ya mirhaad mooy toilette gis nga toilette yaa ngi ni moom lañ tuddee mirhaad mooy salle de bain mooy mirhaad salle de bain mooy mirhaad moo tax mu ne ko zahaba ilal mirhaad dem na sa salle de bain ba wa ayna zahaba aliyun nga ne ko zahaba ilal mirhaad dem na salle de bain wala zahaba ilal masjid dem na jàkka ja zahaba ila suuq dem na marché zahaba ila faransa dem na France zahaba ila turkiya dem na turki ila axirihi kon léegi nag exercice yi na nga ko def mooy tamarin exercice yi bu njëkk bi mu ne la ajib anil asilatil atiya ajib mooy na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw nag da nga ciy tontu da lay poser question nga tontu yow yaay tontu kon da nga koy bind après nga photo ko envoyé ko ñu xool comme ni nga ko doon defee laaj bu njëkk bi mu ne la min ayna anta mooy foo bàyyee ko ban réew nga bàyyee ko yow min ayna anta foo jóge min ayna anta fan nga jóge min ayna anta fan nga jóge léegi rek nga tontu ko nga ne ko ana min as-Siin ana min al-Yabaan ana min as-Sénégal ana min Mauritania ana min al-Faransa ila axiri yow yaa xool voilà léegi nag jox naa la réponse pour nga xam exercice nu muy demee
yu si des yëpp nag yow yaa koy defar sa bopp. min ayna anta nga tontu si fii mu ne la a anta min al Philippines a anta min al Philippines ndax yow Philippines nga bàyyee ko a anta min al Philippines ndax yow réew Philippines nga bàyyee ko foofu nag bu la waxee a anta rek soit nga ne naam wala laa boo bëggee dëggal wax ji naam ngay wax boo bëggee dàq wax ji laa ngay wax parce que hamzatul istifham moo jiitu kon hamzatul istifham bu jiitoo la buñ la ko laajee soit nga ne naam ana min al Philippines wala la ana min al Yaban wala ana min al wilayat al muttahida kon a anta min al Philippines ndax yow réew Philippines nga bàyyee ko nga tontu man min as siin kan moo bàyyee ko siin man min as siin kan moo bàyyee ko réew siin loolu mooy man min as siin kan moo bàyyee ko réew siin nga tontu si nga wax ñu kan moo bàyyee ko réew siin min ayna Hamid min ayna Hamid fan la bàyyeekoo min ayna Hamid fan la bàyyeekoo ayna zahaba Abbas fan la dem nga wax ñu Abbas fan la dem ayna zahaba Abbas fan la dem azahaba aliyun ila al mudiri azahaba aliyun ila al mudir ndax ku ñu tuddee aliyun dem sa directeur ba la dem azahaba aliyun ila al mudiri ndax aliyun sa directeur ba la dem voilà loolu mooy exercice ya ngeen def ko incha allah kon tey nañ ko yemale fa incha allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy continuer ñu def ko ndànk-ndànk rek kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu